di nuyu di leen siyaara tey nag ñëw bi dina wuute trop ak ñëw yin fi daan ñëw ndax dañuy ñëw pour leeral mbir donte que ne dana am ñu xam ne si ni waxtaan bi tey du leen neex waaye dañ leen ñaan yàlla rek ngeen dal te diglu ñu xel te bañ ñu digloo xol ndax dafa am benn waaye bu bind benn téere ñun naan ko docteur Ahmed Lo mi ngi ko bindoon 1992 bindee ko tuddee ko taxdiisul asqaas maanaam taalibe yi dañuy yàllal seen sëriñ si ba mu ko bindee nag téere bi mu bind si wax yu doy waar yoo xam si ni dara du nekkul ci dëgg te yooyu lay ñëw pour wax ko téere bi nag liñ ciy wax lépp bu fekkee dakaa weddi na jël téere bi tafsir ka ndax woote yi muy wootee xutba yi muy xutba yëpp day weddi ni nekkul ci téere bi waaye du mas a jël téere bi tafsir ka ñun xam nañ bu baax li ñuy wax téere bi turu mutasawwifuuna yi ñëw na si ñetti téeméer ak ñett tudd na ko ci ay mutasawwifuun dinañ jël quelque part yi nga xam ne sii nii yu mënul ñàkk la ñu leeral ka commencement bi mi ngi naan état bi war na tere mutasawwifuuna yi ñu dem si jàkk yi nee na état bi war na si jël ay mesures par ñu tere leen jàkk yi ba pare daan ni kenn warul dem si jàkk yi mutasawwifuuna yi kon loolu mooy mutasawwifuuna am nañ fi ay jàkk yi fi nekk yëpp ñu ñoo ko tabax kon fu ñuy dem jàkk mu ni mutasawwifuuna du ñu ay demkatu jàkk du ñu ay jamkatu jumaa nee na ay jaahil lañ yemul foofu mu ni tasawuf amul lu xaraam lépp a dagan lépp lañ daganal bu la neexee sax nga sëy ak sa yaay mbokk yi est-ce que mas ngeen gis ci réew mi lu mel noonu te réew mi soufisme la ñuy dund sufiyanke ba ci màkk fu bëri boo fa demee ci wàllu tasawuf lañ tënku ba noppi mu ni dañoo daganal ku sëy ak bu la neexee nga sëy ak sa yaay takk sa yaay sax bu la neexee allahu akbar subhanallah mbokk yi mu daan ni beneen bi mu daan ni képp kuy mutasawwifuuna lépp loo bind ak noo ko bindee baaxul kenn waru koo jël kon weddi na suñu xasiida mag ñii yëpp weddi na ko wax na ni lépp dara du ci dëgg kenn waru koo jël ba pare mu daan ni mu ni dafa am ñu dugg ci avion dem fu sore di siyaare ji seen sëriñ si waaye dem di jaamu seen bàmmeel yi wax boobu nag wax bu ñaaw la boo xam ne si nii wax na ko te ñi nga xam si dañuy tukki di siyaare si lu mel ne Fass ci Cheikh Ahmada Tidiane ak di dem Touba di siyaare ji bàmmeel yi yooyu noonu ndax nee na loolu noonu dañuy dem jaamu ji moo tax ñoom seen pas-pas daf cee bokk mooy bàmmeel yi dañ leen war a toj moo tax seen maam Mouhamad ibnu Abdul Wahab jamonoom danaan toj bàmmeelu saxaaba yeeg yëpp yu mu fi fekkoon da ko doon toj dinañ si ñëw après. boo demee mu daan ni passe 278 nee na kalimatu laa ilaha illallah nee na buñ koy wax maanaam bu ñuy wasif ak saar yooyu ne dañuy tànqal nit ñi ba noppi ñëwaat ci passe 279 mu ni soufisme yi fonk ñu laa ilaha illallah ndax nee na bu ñu wax dañ naan allah wax yooyu noonu wax yu doy waar yi nga xam ne si nii wax na ko ci mbokk yi mbir la moo xam ne si nii yooyu wax na ko ci sufiyanke yi te dañ koo tënk waaye dañuy ñëw ci li mu wax tariixa seex wax yu ñaaw yi mu wax ci tariixa seex mu daan ni baatu tijaan ak tijaani ya ñëw na ci téere bi 123 fois ñëw na ko ci biir téere bi turu Cheikh Omar Foutiyou te amu ci bu mu wax bu baax nag de turu Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na li mu wax tariixa seex wax yu ñaaw yi mu wax ci tariixa seex mu daan ni baatu tijaan ak tijaani ya ñëw na ci téere bi 123 fois ñëw na ko ci biir téere bi turu Cheikh Omar Foutiyou te amu ci bu mu wax bu baax nag de turu Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na ci téere bi 151 fois Cheikh Omar mi nga xam ne si nii 70 ans la dund ci dundam Misra ak Màkka dem nañ ba ñëpp xamal ni amul ku ko ëpp xam-xam te bi muy dem Màkk moom Cheikh Omar dafa jógee fii dox ba àgg Màkk jamono yooyu bato amul yooyu yëpp dara amul. li mu bind si téere kenn mënu ko compter moom Cheikh Omar 10 ans la xare di ko xeex ngir l'islam taxaw di toj ay dëkk di fa dugal l'islam moom Cheikh Omar moom nag mu dem wax lii nii Cheikh Omar wax yu ñaaw mbokk yi turu Baye Niass ñëw na ci téere bi 12 fois ci biir téere Ahmed Lo bi turu Baye Niass ñëw na fi 12 fois ba pare mu daan ni képp koo xam si ni yaa ngi déglu yaa ngi jàng sama téere bi gaawal nga raxasu sa loxo ci saabu sunna nga génn ci tariixa tijaan yi ndax moom nee na tariixa tijaan lépp ay bàkkaar la ay bokkaale la loolu la wax ci li nga xam ne mooy tariixa tijaan yi mu ni Cheikh Tidiane dafay màggal yéefar yi wax na ko ci biir téere bi mu ni Cheikh Tidiane dafay màggal yi nga xam si moom mooy yéefar yi wax yu doy waar ay sos ak ay fen mbokk yi mu daan ni Cheikh Tidiane moom moo wax ni dem leen si marché bi yéen samay sopp yi lépp lu ngeen gis bu ngeen ko bëggee bu ngeen ko mënul bàyyi dem leen ngeen jël ko daganal naa leen ko maanaam daganal naa leen sàcc nee na Cheikh Tidiane moom moo daganal loolu ay taalibam yamul foofu mu daan ni Cheikh Tidiane dafa daganal mooy yàlla yëpp daan ni mooy leen yàlla yéen samay taalibe bu ëllëg yowmal xiyaamee man maa leen garanti maa leen dugal aljana allahu akbar wax yu ñaaw yi mu wax ci Cheikh Tidiane waaye loolu du ñu bett ndax am na Omar Sall waxoon na fi daan ni Cheikh Tidiane chrétien la woon daan ni dañ koo génnee aynul maadi Cheikh Tidiane xam ne bi muy am 10 ans la mokkal alxuraan moom Cheikh Tidiane bi muy am 10 ans yaayam ak baayam bokk benn bis bu ñu faatu mu dem jël dundam yëpp tayle ko
alquran jàng borom xam-xam yëpp laataa muy am ñaar fukki at jàng na téere xam-xam yëpp ba dem ba bi muy dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bi mu koy jox kii bi Cheikh Omar Sall daal ni moom Cheikh Tidiane chrétien la woon dañ koo génnee xaynu maa bi ba pare daal di wax ni tariqa seex daawuñu noddu tàkkusaan nee na tariqa seex moom Omar Sall daawuñu noddu tàkkusaan ndax Cheikh Tidiane dafa signé woon nag ay jinne benn pacte mu daan ni ci loolu lañ bindee jawharatul kamal subhanallah mbokk yi wax yu mel nii nag buñ koy dégg li ñuy njëkk a wax mooy laa hawla wala quwwata illa billah waaye dañuy wax ni hasbunallah wa ni'mal wakil sos yu rëy yi nga xam ne si ni ay nit ñi ngi koy sos ba noppi woote grand théâtre ni dañuy woote jàmm pour jàmm am ci réew mi lii woo andi jàmm ci réew mi ñoom xam nañ ko mooy nañu suul seen téere bi suul seen wax yu ñaaw yi ñuy teg ci kaw sufiyanke yi Cheikh Ahmed Tidiane Serif daf ne lépp lu ngeen dégg ñu ni maa ko wax na ngeen ko teg ci balance su alquran ak sunna bu dëppoo ak alquran ak sunna amaana maa ko wax bu fekkee dëppoowul alquran sunna waxuma ko